ايه تاني الموضوع اللي دخل جوه خمس دقايق اكتب معاك يا وجهي انا كم على تاتي يا ماما كنا Je ne sais pas si tu es un homme. Bayima nak yi ngay sol ni del jël taxi ba ci buntu gal gi mbedd mi dafa am ño xamanteni duñu 15 dilan waye genre avé dañ koy 15 bu yagge bu 15 bi appé du bax chat dalay top del jël taxi ba fi wacc dugg non néna yow kessé ya may gis ah dédé waye c'est beut kessé ño may gis gaay da ngay jaar fiñu jël avant première bla ngay dugg fi del bay ba ci buntu kër gi nga wacc moma gëna lolou la def ah waye yow tam ma dédé wax mo lolou lepp nak fo ñu waxtaan nak bu mu nek xaaliss de ndax bu nekké xaaliss tay mom du bax mom xamna la non tay mom dama sérieux wax moko xaaliss xamé nga ma bëgg xaaliss na mais wax moko xaaliss waaw bis ma ngi lay delu hmm bis na li lepp neex na waaw fet ci yek bot yek bot mom yaa gëna xam bot mom do lepp neex na mais sama xasse ba ñibi da nga dess fi ma nek fi waaw te lolu bëggatumako li do way waaw légui dama lay wax bénn sans date mariage bi mënatuma ko xaar lan moy lolu ci be mënatuma ko xaar dafa sori torop man da xam lan la bëgg xam na bëgg nga ma sagal bëgg nga ma sigel sama kanam na wala mais loolu lepp mënatuma ko xaar yow daal xola ñu neen ñaar wala ñet bu de ben sax du ben yow ay ba ci doon xola takku jakk rek bu simple man ci combat nga ma fekk ci combat gi la ne may ma ma japp dat tante koñ bi nga sañ sa lu rafet ñu dugando ci bir ñu xamni mariage bi ah mariage dañ koy tiwal graaw xola lolu nañ ko baye ba ngeen tewé xam nga ko da xewé na gaaw da lolu dal nga bëgg jeex na yow lay dess yow kay yow la ci doon xalaat mais comme paré nga acca na arbitre bi sifflé match bi yow da fi toll ni bu yéxé ci yow la comme li nga doon bañ yépp nango jeex na Ça va bien. Ça va. Ça va. Ça va. En fait, madame, sans que de femme, patient. Dame? Non. Mais ce n'est pas ce dame. Monsieur, man. Man, abou, monsieur, mon ben. De t'es clair, dame, le yor, dame. Mais c'est ça qui m'a parce que elle me paraît un peu bizarre parce que maay don xol perf bi bamay ñew par la suite mu dem OK comme maay def ko ko tout de sari après na fi jara wa inshallah Ana wa ke ñinga fa jëna fa ñi ci jamm ah gëna la dégg dé ma ngi ni xamna da ngay xalaani so moy dang may dérangé wa yoy dérangé wu ma dégg la dégg la dégg la kay ñen def ñoo ngi ni rek ana ah dina mi ñu fa ah day sant mo mi ngi may waxtaan naal ma jaaroon na yalla dëgg la dëgg la kay ñen def na ci jamm deug la tay na dama la sétti won wax dëgg yalla pour ñu waxtaan ci affaire mariage bi deug la
ndax nek fi mom di wote ay xew yu mag mom jaru ko fi ndax lu bax mom bokoy def da nga ci gaaw bala da da disi dug bu ko defé ñu gaawantu rek da def mariage bi may la tiral wax deug yalla ah bu lolou passé nak deug yalla sa mbokk yi nak sonal na ma torop yalla ana adama la adama ah adama dal ku ne lay yoni ci man dima fayé ko ay xaaliss deug yalla suma togué ba timis sax ñemetuma sax genn sama buntu kër ndax damay gis ay ñetti xalé yu goor ñuy rombu di dem ak ñew do xam ay bandi lan do xam ay agresseur lan té lolu dara woru ci dal adama dal ja lolu dara woru ci ah wax deug yalla dima dem sax banane day dem ay tribunal rek xam nga man tax nak kay mo xala ragal mo police dé wala xam nga lan la ci bañ kew bi nu deugmal ciow ak ay yoyu di ci dugg deug la lol la ci bañ mu balim du ko don bari wu rek man dal mum dal bim ko xeyma ba tegal ma ba yoni fi ay nit min nan ma ci 5 millions la ton waaw man na 5 millions yu mu wax man xawma fu mu jaar dalay sosal rek def may sosal ndax man lima joto na jox han am lu di nek amna fuma ko duggal deug la li duggal nako fi li duggal li ma duggal ko fe bu taxawé nak bëgg ma fayé ko lu toll non bay wax ay waxu tribunal ak police ah wono def mom wa mi ngi taalé ñu xé bu ma on ma fi mo tane ci biti quoi da tang trop on tang tok fi tay way li nga def non la walay togu mu fi sa ak sama sago nakte bima ñëwé tay ji xam nga dama xawon naaje ñëw sax ndax kër ga nama ko daan baye ak yoy ta fa ñepp damay fajjaru daw di ñëw mané comme yalla def na fexna tuti na tok ba mu xawon naaj ma ñëw bima ñëwé la ma infirmière bi ne ma dafa am bénn jigen bu fi ñëw mané ko bénn jigen mu ne ma waaw sa sœur mané ko man awma kuma bokal ndey ak ba bu nekkon goor dama naan Mustapha la té dum koor ci gene mo fi ñew ba paré munema au moment où mu koy défaratal perfusion bi ndaw si ci le profito dem té elle était bizarre amna koy fexel sama doom té nak gennewuma ci adiatina ndax kérok bi mu fi ñewé sét ci sama doom jël bëtam bi ték ko ko ni du ko ka tégg mukk lu ne mu laal ko lu ne mu wax ko ak nima ko dabé ba ci mbéd mi xamna dabbi mako dab na xarinako ak lama ko wax ñi ngi ci sama kaw doom sama xel nak dalatul ben yoon attends bul accusé attends bul gawa accusé ok ba taxna dal wax deug yalla nak bo soma sétane ben yoon deug la tay bo sétlo ba commencement ba fini tok man yow la mësa bëgg yow la mësa andal yaa deug nga jappalé ma amna luma yoré nga jappalé ma fay xaaliss bi ndax ma mëna am jam mëna am salam ñu mëna djublu nak ci li lolu am solo barka la deug la aduna bi non la nga aduna mom niñ ku nekk ak sa xel mi ngay démé té adama mom ño bok waye adama dama défé ni amna lu mu andal deug ndax mom ni mel mom rek moko mel ah ci bir lool nak lolu mu lay laaj mom lolu amul solo ndax yalla mom moy maye té moy def nit bëgg gis nit bëgg mu jaroko lu nekk waye nak auto lu mu khat khat ñun ma sama yaay xej na ci yenté mi ngeen gor gorlu ndax defi sotégul wayé li wa joxé kat mi nga bëgg bari té bu yagge dana jéppi ki laaj wala ma jéppi len té du ko jar waaw ñu jéma gor gorlu rek wañi laaj bi ak dama def won ni yo yoy yépp da yaq digënté wayé comme yalla def nako fi ñun ñu dex leen ko du dara ci man waaw lool dal moy wax bi lool inshallah dina ci def sama tank tubay dina ci def limu mën soobi yaal adam mom numu yaxé rek lay wër té li mom bu mënu ci dara amu ben solo ah yow dé tubarkallah ma sha Allah ni rek la la xamé musso ma ruslo té nak dag may jappalé fo tollu yag nga ma jappalé xamona duma ci am ben problème deug yaalla xam nga né goro bu melni yow kuko am tubarkallah la la way kat ba way nako bi goro ko am lo lay wax bi goro say am nga dé si baña accuser dina accuser parce que ñom tay gi tous les moyens sont bons parce que dama leena fayé ko sama xaalisu doob ndaxte ñom ay jam lañ ay traître lañ lan moma leer ni ñew ñu fi def fi dara perfusion yi mën nañ ci def dara malgré que ni nak ni elles sont vigilantes mais mën na fi safara détourner sama doom xel mi baña nekk ci mom luma ko wax du ko nangu
ñi dañu capable té nit ku capable bo sékk ak mom da ngay paré ci lépp man na ci dut fort mën na am sax du mom gis nga adiatina limu capable ben 10 mi ci trondo man na may ragal sax dina ci bobu mo fi ñew non limu sañ trondo sañ ben yow tina wak fim jaar ak sayidina umar elle est capable cette fille là xam lo ko dama ko xam li nga wax ci trondo 10 mi ci mom mu teyeku il faut mettre très attention mën na am sax mom mo fi ñew kon nak togay jeexna amna lu bari nga xam tane mënu ko fi ap nañ tok man ak sama expliquer lu bari lo xam mo ci tina inshallah en fait ci cogne bi la deuk tafa la tuddu quoi chaque jour dama lay gis ci cogne bi vraiment ñakone sansu meuna dajje ak yow pour meuna fexé ñu xamanté dal parce que vraiment dama neex trop chaque jour ya moy rombe ci cogne bi ma ngi lay gis mais amone sansu manam pour meun la wax li nga xamné ni peut-être xeyna mom la yek bo gënal luma sax ni ni ñu dajje ni mais nak bëggu na ko jox ma sa numéro wala ñu xol fu ñu dajje ba nga xamne dinañ mëna waxtaan nga xam li nga xamne mom la yek ci ma ci yow quoi yow señ bi yow ban ñak fay da nga gis ci sama doxine wala sama waxine don la lay lacc mais buul gis ne dafa ñak fay da man ñak ma won ñak fay da mom motax ma ñew ver yow bama wonon ñak fay da duma ñew ver yow gisumako ci yow tamit yow ko yabate nga magum jëm di dox soxlan nga arrêté ko ci mbedd mi amon lenn lokoy wax ludut di ma wax sa waxi ñak fayda yi nekuma ci est ce yaang may deg bo bëgge jigen bo toxam ci mbedd dang koy wuti est ce layat na soxna ci pourtant mën nga ko bañe gisé non de mën nga bañe gisé ne dama lay ñakal fayda wala nangam c'était juste ni moyen bi la am pour utiliser ko pour mëna wax ak yow c'est ça mais ñaklo wu mala fayda mo sañu duma dajé yow fi tamit kan nga ko yëgënten dama né na ñëk tay na muju tay may doxati ci mbedd nga arrêté ma amon lenn no may wax lolu sax yi ñak fayda yi bo bëggé koy taxawal ci mbedd di wax ak mom wala koy doxaan ci mbedd dang koy wuti est ce ya nga dégg ak fayda way bëgga dé ci yalla natou dal du wess waye dama xani limay jangonté ak nima télé wax ak alladji wax ko ak mustafa wéru won ci ñom nak té yaakar ni ñom doong ñoy sama kilif mang ko fekk ak nak ben xalé bu jigen fekk lan Omar ak jigen ci bir kër gi téléphone la doon wax té nak c'est pas la première fois papa Omar nekutul xalé magum jëm la té man dama ko fekk du ben du ñaar té du ñett muy wax téléphone ak ay xalé yu jigen
wala mu soldat lam di genn dem te buy dem day defaru pa rafet te xam nga xalé buñu tolo fi ni ñuy mel te bëgguma mu bok ci lo bobu te ma sha Allah yow sama xarit nga sama mag nga mani won na comme yaay ni jaay ji bala ma ci wax ak kenn yow lay ñëk waxal ah contane lay def yi bir contane mang lay gëreum di la sante ndax li manki ci rew mi nga am kilifa am kilifa manki ci rew mi te da nga am kilifa mëno nga ni mang sa bir kër sey di jëntiuma la nefe waye yaang may di jënti suba ngon li nak dama la ci jaajeufal di sante yalla nak ndax li nga ma wax ni luma contane la Omar limu def da ko yexa def ndax man bi may am fukki at ak juroom ñett ak juroom ñaar bobu fekk na man ma jël soxna bu yag waaw dalay tax am jom man bamay tak soxna awma dara dama dan jaay mbuu suba ma jaay tandar ma ginaaw suba ma jaay leneen waye tay alhamdullahi rabbil alamin te gis nga koor ni mi meune poser non la jigen nit meune poser ah de sey non la di ñun ban ni maye sunuy bay bu ban dan maye bo ñew wax ba pare dan nan waaw nga dem ñu listixar xol bu ñaari wërseug yi dajé ñu maye bu maye bu tassawul ku ne dem séti kenen lolu tay aduna la wa lolu deug la sax det mustapha comme mom sétal na la ba wax la lim la ci wax neeku nañu xolal sarax yu ñu wara def lepp la def sét na sét manuko ay sarax moni ma mukk sey bi dal bu sañon mom dakoy baye tay mom wol nako wol bo xam lu wax dama koy def nama seen jëkkeer ji de yengel lim def manako lum def mu na tak na jabar tubarkala lu la bet man la amana sax bam koy def djublu wu ci sax na butu beug gum la beug ciofel gum am ci yow yeureum gum la yeureum rek mo tax waye djublu wu ci neub ta laaji da la beug mom lol la mom teggam pour une deuxième fois dara lu am lol amul tayaw xam nga alaaji manke wul wala mu mata de non alaaji responsable la wa legui photo bi sama keur xarit bi ak jabaram ji xana du kontante la ak fonante Allahu akbar momi alaaji li dama meuna fay tukki ma am jom ju deyna ak fulla ju deyna tok fi dika xaar gérer ko njabotam dematuma dikatuma amatuma xarit amatuma andando yow mi rek chaque jour da ngay xulok man ci ñak ñew ci sa kër ma tok fi ma tok dika xaar bay sama soxla yep soxlam kessé lay dox diko lijeent amul len lu may fayé luddul li waye nak baxna deglul adama nit da ngay and ak sa xel xam nga ni cër bum la jox ak bëggel gum la bëgg mo waral mu neub ko waye xam nga ni allah ji ragalul da allah ji lu ñaaw lol duko xol diko def waye beugul la nakari nga muñal ko ba darul dara beuti ba gran ngeen andata dara ñaawut waye teral na la nak fune sagal la fune gëna la ko wurtu gën kon yaakar na ne bu takke takku suuf ak bu takke takku kaw rek nga wara yamale man na bo defé ni damay rus sa doomi nday la duma tok gi deg dara ci dekk bi ñukoy ngawte ngote ak si wumako wax la ko awuma fit bobu duma netali kat duma tass sey duma tass bok man defa rek ma taxajuk ndax ñun geewal lolo ñu war momi alaaji tak na sama xom war na ma alaaji war na ma dama ko lebal ak lim ma fay bokul ta yalla ma ngi lay adama de rusna amna gatché de man de buma yegul duma la ko netti adama ruslo nga ma de ana gisuma ko dul ñom awma itam ku dul ñom waye ma wëru ci seen kaw ñu walbatiku masma Mustapha dama wax ak mom wax bu yagg denk ko sama bop denk sama njabot alaaji itam non waye alaaji mom nam deful devoiram bi ma ñeek def mu gëna metteti moy wor gi ma wor Mustapha walbatiku and ak mom wala fu ñaan nak lu mu ma salé bu rek deug la mbala nga xam ñi la mëgg na nek ci ay dolof dolof lolu mënu nek
Nuru mi ma xam sama frère bax na mo musa won di joxe bon exemple non du Nuru moy toroxal jigen non non sauf lol dama la musa wax lu deñ dama la musa fen eh regarde moi dans les yeux dama la musa fen ban intérêt lama amul may yak sama mus nga gis jaay katou drog bu ñepp xam buñ ko jappé le sen wa keur di xamni ki jaay katou drog lo def kat deug du wané ni la mel mais bisum ko bis bu daanu ñepp dañu xamné kon ki ci li la doon yëngu bébé je veux te dire deux choses dans la vie bu ñu nangu chaque jour ñu yak sa xel di lay wax lo xamanteni gisoko teggo ci sa bëc kon man ci ira la nekkon bo ba legi kon li ma fogol yeb amul non non après mu eubutuko dima la xagn yow tu te rends compte est ce que yow bu don yow di nga nang bala nga diglé sangu na fekk yow nga ñëkke ko amul ful la nak buñ la yakal sa bonheur kombe ma ngi jéggul bobu tay nak ci erreur la nek tax ran mo ci compte Nuru budé li mo moko def ma ngi jéggul bu wër kombe ma ngi jéggul baama ak Que ça va aller. Balnal, je t'aime toujours. Tu resteras toujours dans mon cœur. Tu es ma vie. Moi aussi, je t'aime. I love you. Fani santi lu ma la ci bir kër gi dé sa téléphone bi sonna na ñaari yoon nga né do ko jël lan mo tax nga né do jël téléphone bi dara dé an kay dara la lo défati baaja ñay fatalé ko sama frère bob jogé extérieur wa dem ñëw fi kérok gari fi auto trondo Omar la ban Omar Omar sama boss la ilaha illallah rakku papa am la ñoo bokk lekk ay la ay ñum sunu dund gi mom dem boko gëndi badjal waxuma gaati bobu yepp rek Omar moma ko fekk Omar daf ma gis dara xam xawma deena xawma ban situation la nekk ay daw la ko jëlé dama daw moyo fami umon mom ba duñu ne ñun mom dañu top top rek seen fami bi taw ba ciar rek bu ñu joggé ci ki dem sa kafa def sama bobbi dama ne la yow lo sango lu sa badja sango wul man fi la yenu subatel bu guddi ken newuma kon kon ke setuma yow lan nga sango rek ba top rek fami bi ne do len bayyi tena ay tena bayyi sa beug xaliss gi nga nekké badja nak bu ma tuddal fi xaliss bu ma fi tuddal waxu xaliss rek xam nga situation bama nek
talu moy fulo bu dé bëgg xaaliss rek amna fuma ko doon ci yow la ko doone déng situation bi mu ngi ni nak xam nga lu tax kon wuyuuma sama téléphone nañu jéma géré lool yow kay do wuyu téléphone bi wuyu kay do ko wuyu yow mu fexé ba doomu jangul dé xam do wuyu.